mbokk jullit gannaaw sant borom bi jalla wa ala julli ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali ni borom bi jalla wa ala dafa yónni kat Yonent Yàlla bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir muy xuppe di dëggal ba tax na yonent boobu leen dëggal ña doon jaamu yàlla te loolu la bokkaale ak lenn joxoon seen mbir yëpp yàlla di leen dig aljanna yoo xamante ne seen yaatu waaye gën naa yaatu diggante asamaan ak suuf waaye tamit muy xub way bokkaale ni ak ña ko doon mooy ci sawara ak mbugal bu metti looloo tax yonent yàlla bi salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi mu wan ñu mbokk ci xadis bu wér ni wan nañ ko kat lii di aljanna ak sawara wan nañ ko lii di aljanna ak sawara te gisul bés keroo lu toll ni ci lu baax lu rëy waaye tamit ci lu bon lu rëy ba tax na mu ne boo leen xamoon daal la ma xam dañuy néew di ngeen gën a tam waaye nag dañuy bëri da ngeen di jooy looloo tax mbokk yi borom bi jalla waal daf noo xupp ci sawar xupp nag bu ma sëkk ngir rek ñu mën a fàttaliku waaye ngir rek mbokk ñu mën a rafet waaye nag jamono mu ngi nii xol yi wow xol yële feebar yéegi wën ko ci doomu aadama ak la koy téye ngir mu mën a ragal ak fàttaliku bëre ba tax na nag mën ta ñàkk ñuy fàttali suñu bopp saa su ne rek waaye tamit di fàttali mbokk jullit yi la nga xamante ne borom bi jalla wa ala xuppee na ko ay jaamam ba tax na mu ne ci téere bu mag bi ni fa anzartukum naaran talazza ma ngi leen di xupp kat di leen tiital di leen ragaloo ci sawara boo xamante ne moom mu ngi tàkk bu metti ibadallah fa farqun kabir bayna naari dunya wa naari al-axira fa farqun kabir bayna naari dunya wa naari al-axira قال صلوات الله وسلامه عليه ناركم جزء من 70 جزءا من نار جهنم قيل يا رسول الله إن كانت لكافية فقال صلوات الله وسلامه عليه فضلت عليهن ب69 جزءا كلهن مثل خرقها mbokk jullit ne ñaan nga xam lii di sawaray aduna ak sawaray alaxira teg la bu mag a mag muy seen diggante bokkuñu dara teg la bu mag muy seen diggante ba tax na yeneen yàlla bi mu ne lii di sawara di nekk ci aduna bii ñu nekk nii benn partie la benn bëri la ci juróom-ñaari fukki xaaj ci sawara ba nekk alaxira am na loolu ñu ne ko ndax bëri woon rek ñu mëgal jaani ci sawara bi ngir sawara bi kat moom lu métti la ndax bëri woon rek ñu mëgal jaani sawara yi aduna bi mu ne déedéet doon nañ ko juróom benn fukk ak juróom-ñeenti xaaj waaye bu nekk ci xaaj yi rek am na tàngooru safara adduna bi ibadallah wa amma bu'du qa'ida fa an abi hurayra radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kunna ma'a rasulillahi salawatullahi wa salamu alayhi istami'a wajba fa qala tadruna ma hadha fa qulna allahu wa rasuluhu a'lam fa qala hadha hajarun rumiya bihi fi an-nar منذ 70 خريفا فهو يكوي في النار الآن حتى انتهى إلى قاعدها xóotaay ci sawara sore xóotaay ci sawara kenn ñu ko nat ba tax Abu Hurayra ñett ñu ne mu ne bis kat toogoon nañu ak yonent Yàlla bi sallallahu wa sallam alayhi mu ne jékki saay rek ñu dégg ab nit lu mel ni lu daan ci suuf buri mu daan mu ne ndax xam ngeen lii lu mu doon ñu ne ko yàlla ak ñoom daal moo gën a xam mu ne leen lii kat aw xeer la bu ñu sànni woon ci biir sawar waaye xeer bi kat toog na juróom-ñaar fukki at muy bëri ci biir safara léegi kat lay door a dal sa pax ma yàq léegi kat lay door a yom fa pax ma yàq ibadallah wa maa bu'di qa'riha fannaaru azima fa azamatuha la hasra laha wa la tuhsa ولذلك روي عن ابن مسعود رضي الله عنه انه قال يؤتى يوم القيامه بجهنم ولها 70,000 زمام ومع كل زمام 70,000 ملك يجرونها عباد الله
gis ngeen sawar xóot bi mu xóot waaye tamit lu yaatu la lu rëy lu yaatu la lu rëy ba tax ne rëyaayam kenn mënu koo natt looloo tax yonent Yàlla bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam ëllëg bés nañ ci kat sawar dinañ ko takk ay chaîne wala leneen dinañ ko takk waaye dinañ ko takk lu tolloog 70,000 zimaam lu ko tolloog juróom-ñaar fukki junni ci ay liñ ko mën a di ko këccee waaye bu ci nekk rek mu ngi ko téye juróom-ñaar fukki junni malaaka yajurruunaha idaa ra'athum min makaanin ba'iidin sami'uu lahaa tazayyuzan wa zafiiraa idaa ra'athum ay annaar idaa ra'at al-mushrikiina wal-'usaat min masiiratin ba'iida sami'uu lahaa tazayyuzan wa zafiiraa sawara boobu kat mbokk yëpp suñu borom mu ne ëllëg bés penc bu gisee ña doon mooy borom bi ci suuf ci distance boo xamante ne ay junni at la dañ koy daal di dégg dañuy daal di yëg kat mer bi muy mer ak takk bi muy takk ak yuuxu bi muy yuuxu ibadallah ibadallah wa fi nnaar akl wa fi nnaar akl wa sharaab li ahliha ma akluhum fa ma akluhum qala allahu jalla wa ala inna shajarata zaqqum ta'amul asim wa ta'aman za ghussatin ay li mararatihi wa bashaa'atihi wa riihihi al-khabiith فهو طعام غير سائغ لا ينزل ولا يخرج لا ينزل ولا يخرج ثم هم إذا طلبوا شرابا يغاثوا بماء كالمهل يشفي الوجوه يشربونه قهرا فالملك يضرب أحدهم بمطرقة فهو لا ينال هذا الشراب مرة واحدة بل جرعة كما قال جل وعلا يتجرأه ولا يكاد يصيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت mbokk sawara kat nekk na fa lekk ak naan ngir ñu fay dëkkee waaye mbokk yi lan lañ fay lekk ak lan lañ fay naan lañ fay lekk ak lañ fay naan mooy la borom bi jalla wala ak ñam buñ tuddee zaqqum ta'aamul asim lekku ña doon mooy borom bi fii ci àdduna la waaye lekk boobu kat mbokk yi borom bi mu ne ni wa ta'aaman za qussa lekk boobu kat day can ci put yaltafit bil xalq la yanzil wala yaxruj day can ci put du wàcc du yéeg ngir nag ngir ñam boobu kat weex bi mu weex ak ñaaw bi mu ñaaw ak teg bu xasaw bi mu am ba tax bu ñu sàkkoo kat waa sawara ngir nag ndox bi ñu naan yuxaasu bi maa in kal muhl bi ñu indil kat ak ndox boo xamante ne moom comme teg taw la bu ñu wule bu ñu ko limee mu wàcc seen kanam yi bu ñu ko limee mu wàcc seen kanam yi waaw ndox ma doomu aadama tiim mu wàcc ay kanam mu wàcc kanamam waaw bu yeggee ci biir ak bu nit nag bu nekkee ci biir ak bu nit nag yashrabuunahu qahran dañ koy naan nag par force ngir lan ngir borom bi jalla wala teg na fa ay malaaka yoo xamante ne diñ leen di dóor wala hum maqaa'un min hadiid buñ ko bañee naan ñu dóor leen par force daal di koy naan waaye di koy naan kat mënu ko naan benn yoon ay guux la koy def yatajarra'uhu guux la koy def wala yakaadu yusiighun wa ya'tiihi al-mawtu min kulli makaan ay ya'tiihi kullu naw' min anwaa'i al-'azaab wa kullu naw' qad yuballighuhu ila al-mawt wa maa huwa bimayyit mu daal di koy dikkal ay xeetu mugal yoo xamante ne yu bëri te wute te bu nekk rek mën na ko rey waaye nag wa maa huwa bimayyit déedéet faatu amut ibadallah wa fi nnaar siyaab wa furush wa lihaaf wa lidaalika qaala Allahu jalla wa ala فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار وقال إبراهيم التيمي سبحان الذي خلق من النار ثيابا سبحان الذي خلق من النار ثيابا لهم من جهنم مهاد أي فرش ومن فوقهم غواش أي لحاف mbokk yi suñu borom bi jalla wala mu ne kat ñoo nekk woon ci àdduna doon ko bokkaale dina leen xottil ay yére sawar looloo tax kenn ci mbokku islam ne tudd naa kenn ko nga xamante ne jël na sawara daal di ciy sàkk ay yére ngir lan ngir ñu dëkkee béréb boobu la lahum min jahannama mihaad lan lañ fay tëdd sawar wa min fawqihim ghawaash waaye tamit sër yi ñuy sàngoo ak li ñuy def seen kaw lépp sawar safara ci kaw safara ci suuf safara lay door safara càmm ibadallah wa fi nnaari salaasil wa aglaal لا تظن أن تلك كالسلاسل والأغلال التي أنت تعرفها في هذه الدنيا لا ففرق كبير بينهما خذوه فغلوه وقال جل وعلا خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه أي انتظموه فيها بأن تدخل من دبره وتخرج من منخريه ومن فمه فلا يزال يؤثر بهذا العذاب الفظيع فبئس العذاب وبئس العقاب mbokk sawara kat am na ay chaîne ak i kannaar ya ñuy yeewee ñu dëkkee kër googu le
loolu waaye nag bu njort mukk ni Cheikh ak kànnaa yi nga sama àdduna yooyu kat moo nekk àllaaxira déedéet borom bi jàll wala mu ne ni kon ko doon wàññi fii si kaw suuf ëllëg bés denc buñ koy dugal biir safara dinañ ko nas comme ni ñu nafee per ci chaîne yooyu chaîne yoo xamante ne sababuuna zira mu ngi gudd lu tolloo juróom-ñaar fukki ci xatam Ibn Abbas ne bu yaakaar mukk ni sababuuna zira bi zira lan ibni adam bal bi zira al malak sababuuna zira juróom-ñaari xatam ci xatam bu malaaka dinañ ko jël ñu daal di koy dugal ci gannaaw ñu daal di koy génnee léeg-léeg te waxuma kanam wala boog ñu génnee ko ci génn wala boog ñu génnee ko ci génn ibadallah فالذين يعذبون في النار منهم من لا يخرجون منها ومنهم من لا يخفف عنهم العذاب وهم لا يموتون فيها فيستريحون ولذلك قال الله جل وعلا والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها ñu liggéey safara kat mbokk am na ci ab kuréel boo xamante ne ñoom duñ fa génn mukk abada waaye tamit kenn du leen oyofalal mbugal wa qaala alladina fi nnaari xaazinati jahannama ud'uu rabbakum yuxaffif anna min al-azab ñu nekk ci biir safara dinañ ñaan kat malaaka ya bay wattu waa xanaa doo leen ñaan seen morom yuxaffif anna yawman min al-azab moo daal di ñu oyofalal benn fan waxuñu ñaari fan waxuñu benn fan yawman min al-azab benn fan waaye tamit duñ fa faatu amut wa naadaw yaa Maalik li yaqdi alaynaa rabbuk qaala innakum maakisuun buñ demee ba sonni dinañ wax waa yow malaaka bi nekk ni safara waa xanaa kay doo wax sa borom daal di ñuy faat mu jeex ñu noppaleku qaala innakum maakisuun ñu ne déedéet fii ngeen di sax abadan saw ngir faatu amatul kazaalika najzii kulla kafuur wa hum yastarifuuna fiihaa nga leen di dégg biir sawara borom bi mu ne ñuy yuuxu kenn mën ko dégg wa hum yastarifuuna fiihaa rabbanaa axrijnaa na'mal saalihan ghayra alladhii kunnaa na'mal lan la ñuy wax yow suñu borom nag génne ñu fi waaye boo ñu génnee ngir lan la ngir foo caaxaan topp sama bànneex déedéet ghayra alladhii kunnaa na'mal ngir ñu jëf bu gën a baax jëf bu baax li jëf bu ñaaw bi ngeen ci wax àdduna aw lam nu'ammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar aw antum ishtum fi dunya a'maaran law kuntum mimman yantaju bil haqq lan tafa'tum bi borom bi mu ne leen waa yéen kay dundal nañ leen ci àdduna doog leen dund ko ma sëkk boo leen bokkoon ci ñi nga xamante ne kat ñoom dinañ jëriñu ci dëkk da ngeen di jëriñu waaye jëriñu leen wa jaa'akumul nasiir dikkaloon na leen kat yonent Yàlla bi salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi wa jaa'akumul nasiir dikkaloon na leen kat alquran boobu nekkoon ko ginnaaw wa jaa'akumul nasiir dikkaloon na kat ak Cheikh Dajjal nga xam ni kat la nga def ci dund bi bëri mbokk nekkut ku am xel ci àdduna mooy ka nga xamante ne moom ku maîtriser la milieu politique di xam la xew ci àdduna ci politique nekkul ku am xel koo xamante ne moom kat ci wàllum commerce wala wàllum wut alal yeewu na ci loolu déedéet fal aaqil ku am xel dëgg-dëgg xel mooy ka nga xamante ne kat moom xam na mbir ya ko mën a yóbbee ëllëg mu daal di dugg sawara mu daal di koy moy wa qaala salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi yu'taa yawma al-qiyaama bi rajulin min ahli dunya min al-kuffaar fa yuqaalu اغمسوه في النار غمسة فيغمس فيها غمسة ثم يقال له أي فلان هل أصابك نائم قط؟ أي فلان هل أصابك نائم قط؟ فيقول والله ما أصابني نائم قط يرام كان بمرين أنك تبنت kat dina indi waa joo xamante ne que gënoon am xéewal ci kaw àdduna jëlal ko ëpp alal ci àdduna ëpp wér ëpp doom ëpp lépp ci kaw àdduna mës na xam dara ci naqar wala ci bot wala ci jafe-jafe dinañ ko indi borom bi mu ne soob leen ko benn soob ci biir sawara benn soob comme ni ñuy toogee rek génne soob leen ko benn soob ci biir sawara sa ñu ko ma tuuti nga di koy soob benn soob génne ko ñu daal di koy daal di ko waajoo diw ndax mës ngaa xam bànneex ci àdduna ñu ne ko waajoo diw ndax mës ngaa xam bànneex ci àdduna mu ne wax baax li musul wax musul yëg baax musul xam bànneex ولذلك عباد الله فالأسباب التي قد تكون سببا لدخول المرء النار كثيرة وأذكر لك منها ثلاثة اتباع الكبراء والرؤساء على الباطل وبغير هدى من الله والأمر الثاني الإشراك بالله جل وعلا والأمر الثالث ترك الواجبات mbir yëy dugal nit biir sawara bëri mbir yëy mën sabab doomu aadama dugg biir sawara kenn mënu koo lim dafa bëri waaye nag ñett a ngi ne mooy ci gën a mag ñettal nii mooy ci ci gën a mag déglul bu baax bi si jiitu mooy kat topp ay njiit ak kilifa ci ay neen ak i caaxaan
topp xamoo li ngay topp lu mu doon xamoo li ngay topp mooy kan gisoo ko déggoo ko xamoo ci lu mu lay woo lu mu doon waaye da ngay topp rek ñaareel bi mooy nit ñi bokkaale borom bi jalla wa ala ñetteel bi mooy bàyyi farata yi nga xamante ne borom bi jalla wa ala kat da koo farataan mbokk ci kaw jàng wa lidalika qala allahu jalla wa ala wa in yataxaajuuna fi nnaar fa yaqulu du'afaau lilladina stakbaru inna kunna lakum taba'an fa hal antum mughnuuna anna min adaabi nnaari min shay borom bi mu ne ñu ëllëg dëkk penc kat kilifa yi njiit yi mu doon topp ci ay neen ak i caaxaan ña leen doon topp te xamuñu sax li te xamuñu la tax li topp bi ñuy topp rek dina leen wax ci biir sawar borom bi mu ne dina leen wax ci biir sawar lan la ñuy wax ci biir sawar ndax tey mën ngeen ñoo fegal lenn ci moom yàlla lenn ci moom yàlla ñu ne daal di naari monsieur ñu ne leen déedéet tontu bi kay inna kullun fiiha ñun ñëpp ñu ngi ci biir inna allaha qad hakama bayna ibaad waaye yàlla kat atte na ko yàlla atte na diggante jaam yi jeex na mënuñu leen teg mënuñu leen wàññi leen di ci kon mbokk yow doomu aadama ngal la waa ji de dal na xel waa ji de dal na xel ngir waa ji kat moom mu ngi topp koo xamante ne xamu ko gisu ko mu ngi topp koo xamante ne dégg rek la ci am dal na xel de loolu mooy dal xel waaye nag mbokk wala amul saani ñaareelu mbir muy sabab doomu aadama dugg bi sabara wal ishraaku billahi jalla wala mooy doomu aadama kat faatu ci bokkaale bu mag faatu génn àdduna tukki jóge àdduna dem àllaaxira fekkoon ko kat ci ay xeetu bokkaale mag te tuubu ko bàyyi ko sunnee ko ci mu ngi doon jox boppam keneen ku dul àdduna ak àllaaxira mu ngi doon jox boppam keneen ku dul yàlla àdduna ak àllaaxira mu ngi doon bëgg keneen ku dul yàlla foofu mu bëggee yàlla wala boobu mu koy bëgg lu raw lu muy bëggee yàlla mu ngi doon yaakaar keneen ku dul yàlla mu ngi doon yaakaar yàlla wala boobu muy yaakaar keneen boobu la raw lu muy yaakaar yàlla innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljannata wa ma'waahu an-naar wa ma lizaalimiina min ansaar borom bi mu ne képp ku faatu dem àllaaxira fekkoon ko kat mu doon bokkaale ak borom bi bokkaale bu mag lenn te tuubu ko summeewu ko bàyyi ko kooku kat kër mooy sawar bi ñu wax léegi te kat du fa am nag kenn ku koy dimbali wala amalu saalih ibadallah wa tarkul waajibaat ñetteelu mbir mbokk yi muy sabab doomu aadama dugg biir sawara mooy bàyyi farata yàlla yi bàyyi julli bàyyi woor weddi julli weddi koor weddi bonkul islam yi looloo tax borom bi mu ne ëllëg dëkk penc kat ab kuréel dinañ laaj beneen kuréel ñu ne leen waa yéen ñi maa salakakum fi saqar sawara la innaha la ihda al-kubar safara bu rëy la bu doy waar maa salakakum fi saqar lan moo leen tax ngeen dugg safara bu duggee saqar lan ñu njëkk wax qaalu lam naku min al-musallin qaalu lam naku min al-musallin li ñuy wax rek mooy nekk li ñu njëkk wax la ñu wax rek mooy na waaye nag di ci jiitu lam naku min al-musallin nekkuñu woon kat bokkuñu woon ci ñoom julli daawuñu julli dafa bàyyi woon julli wala boog dañ koo teggil julli mu nangu teggi wala boog dafa jàpp ni am na tegle wala keneen am na tegle qaalu lam naku min al-musallin bokkuñu woon ci ñoom julli ibadallah fannaaru qatl qala salawatullahi wa salaamuhu alayhi fi al-hadith as-sahih law kaana fi hadha al-masjid 100,000 aw yazidun وفيهم رجل من أهل النار فتنفس فأصابهم نفس لأحرق المسجد ومن فيه loolu yàlla bi mu ne mbokk di wane mu mën a sawar mu ne jàkk ji bu fi nekkoon mu ne jàkkam ji bu fi nekkoon lu toll 100,000 téeméer junni doomu aadama aw yazidun wala boo lu ko ëpp wa fihim rajulun min ahli nnaar kenn ci waa safara nekk ci biir mu daal di nooñi seen kaw nooñeem boobu ne yegg si ñëw la axraqa al masjid wa man fii da nga jàkk ji yëpp ak lépp di nekk ci biir jàkk ji allahumma la taqata lana bi azabik allahumma la taqata lana bi azabik allahumma la sabra lana bi iqabik allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azab an-nar allahumma ya rab habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufr والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا